Sonko lañu waroon def tête de liste ba pare après ku ñu si yokk wala ñu def ko par ordre alphabétique mais yéen daal képp ku nekk si yéen dafa baax macha allah tey jii talaat mi da ngeen yéen a koy baaxal nekk di jël ay photos di ko partager naan ko seen patriote il y a 2 mois de cela lu ngeen ko traité wul Sonko moo fi njëkk wax Mimi Touré seen kooku noonu vrai ou faux kooku fi wax il traitait Mimi Touré d'une chose maanaam un objet mu ni ko seen kooku noonu genre da ko minimiser en fait objet la ko teg tey ngeen jël di ko teg naan Mimi mooy patriote bi yéen gëmu leen dara waa Sonko yi yéen xaji Sonko yi les talibé de Sonko gëmu leen dara nit da ngay cohérence li ngay def gëm naa nit nga gëm ko wala nga bëgg ko mais bëgg ko si dëgg même boo munoo ko bañ wala munoo ko contredire nga noppi mais vous vous permettez ngeen taal seen live di fen du ngeen si xool yàlla du ngeen si xool yonente du ngeen xool seen bàmmeel te yéen audio kii bi nii nu mu tudd Mamour kii bi ni ngeen gëm ko seen kii avocat bi nu mu tudd Siré Ly defu fi audio mu génn mu ni xale bi lu muy tiiñ Sonko laal na ko déedéet ngeen ni boobu montage la Barthélémy Diaz def audio mu traité Sonko de tous les noms ngeen ni montage la léegi te audio yi bu dee dëgg la fekkee dafa génn yéen ngeen bëgg gëm audio yooyu mais attends yéen vous en fait man à un moment donné man franchement il y a un problème quoi vous êtes bouché quoi am na lu nekk seen bopp yi et je pense que lu may wax tag su hypocrisie bu sénégalais am yëpp Sonko dafa def si ay seringue wala mu def ko si ndox mu jox leen ko ngeen koy naan wala mu leen koy piqûre je suis désolée de parler comme ça mais vous êtes bête merci non wax nga dëgg de billaay bu la xool sax xam ne li nga wax dëgg la non madame kontaan naa ci franchement lu leer nga wax ñu ngi lay siyaare Baye Fall bi ñu ngi lay siyaare yëpp Baye Fall comme yow yaa ci live bi dama lay ñaan quoi mooy képp koo xam ne day dugg ci live bi lépp lu muy munti wax muy mu farak Sonko mu farak Macky Sall na wax ju teggi ne quoi parce que déjà xaj amul fii ay nit lañu te yàlla mo wax ne wala xadd karam naa bani aadama comprendre nga bi ci topp mooy bu fi kenn dugg di saaga kilifa jàmm parce que yow yaa ngi bind ne Baye Fall kon déjà xam nañ ne am nga foofeete léegi nag bu kenn fi saaga kilifa jàmbur bu ñu saaga suñu kilifa ñun yow yaa ñuy tooñ sëñ bi boo gisee ma wax la xaj parce que am na commentaire bu saaga man duma ko saaga may non man soxna si duma la saaga man duma la saaga non doo ma saaga mais yow saagoo ma si suuf mais am na ku ma saaga si suuf non man duma saaga sax man xawma loolu waaw kon yow man duma saaga jàppale yow bokk man duma saaga duma tontonte ay saaga mais man ni suma saaga ndey am naa du ma traité ko xaj vrai ou faux xanaa possible non man dama lay wax yow sekk jaabi man nit suma saaga ndey man sama éducation may ma daggal la ndey mais sax am naa da ngay assumer rek da ngay assumer fi nga li nga doon quoi da ngay assumer yow ku baax man duma Sonko duma Macky Sall mais jaadi est-ce que nangul nga ma li ma wax nangul nga ma ko wala nanguloo ko waaw léegi déglu ma wax la gis nga non da ngay nangu wala nanguwoo li ma wax man nangul nga ma ko wala maanaam nangul nga ma man nit saaga ma ndey daggal ma sa nangam taan ndey ma traité ko waaw léegi dama lay wax man gisuma xam nga li tax may wax loolu mooy man gisuma saaga quoi xëy na boobu lire ma commentaire mais est-ce que yaa ngi xool saaga yow est-ce que yaa ngi koy xool waaw d'accord jaabi c'est-à-dire may leen ma tuuti am na ku ma fi saaga am na ku ma fi saaga am na ku ma ki la wax loolu jaabi xoolal ki la wax loolu mooy ku amul yar am nit ñoo xam ne amuñu éducation comprendre nga léegi nag libre te nga teg ko ci yoon mais bu fekkente ne nag nit ki yéeg na non jaabi may ma tuutee dama ñëw pour wax la benn wax rek ici la pensée unique n'existe pas c'est-à-dire yow am nga droit ñëw wax li ngay wax mais bul wax nit ki bu ko cadré parce que li nekk ci suuf man maay miite ñu bëri saaga yow mënoo ko gis parce que xooloo ko léegi moom nag wax na ba pare mais d'une manière générale même bu tontoo sax tontu na si tontu boo xam ne tontu bu rafet la boo xam ne ki nit mën na kaa dégg mais ñi toll ci suuf di saaga xoolal li ma lay wax léegi nii commentaire bi ñëw léegi nii c'est-à-dire yow am nga droit wax li ngay wax waxal li ngay wax mais bul jéem a condamné nit ki ci li mu nekk itam. léegi yow lan moo tax nga am foo ma dëkkal te xamuloo ma.
parce que yaa ngi défendre ñi ma traité man dama la posé question yaa ngi non wàcc na quoi c'est que man boo ma traité man maa waroon laaj sax fan la bokk quoi xoolal man bu nit bu ma traité caga traité ma saaga sama ndey wa saaga sama baay dama lay wax xaj nga ci un chien maa ko aw assumé non si Malick sax si Malick sànq ba tey dañ ci nekk di saaga man maa ngi gis saaga yi ci suuf mais li ma waxoon bàyyi nee naa ko ñii saaga maa ngi leen di gis mais man dama leen dul sóoraale parce que seen saaga yi du ma takk man du ma mat saaga yi bari ci ba bëgg a dee ñoom gis naa saaga yi metti xam nga lan moo leen metti nga traité leen de xaj wala nga traité Sonko de tel loolu moo leen metti mais man maa leen traité xaj j'assume que vous êtes des talibés, vous êtes des talibés de Sonko, vous êtes les spions de Sonko. Parce que Sonko, balaa muy def live, vous vous permettez de décrire ni li ngay wax baax na li ngay waaj wax baax na loo waxagul sax baax na ñoom ñoo koy wax non ñoom ñooy wax Sonko lu mu wax baax na lu muy waaj wax baax na lu mu waxagul sax baax na kan moo koy wax ñoom ñoo koy wax ça c'est quoi ok ñu demaat Khady ñu demaat ci débat bi nañ leen demaat ci débat bi acca jërë ngeen bëggee leen soxna si li nga wax noonu la ñooñu dañuy ay xaj ay mbaam foofu lañ ay mbaam foofu lañ mbaam foofu bismillah dafa dal yeggaleel maa ngi dégg Baye Fall nuyu naa la Well, guy,